Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko mbokk yi ñu fàttali leen màggaluk Cheikh Abdoulahi Mbacké gi nga xam ne jàpp nañ ko altine bii di ñëw. ñu di ko amale ci Daaru Rahman ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général de Mouride waaye ci kilifteef Serigne Mouhamadul Habib Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoulahi Mbacké mbokk yi loolu altine lay doon altine bi di ñëw tolloog la 6 ci weeru tubaab bi waaye tolloog la 15 ci rajab mbokk yi tey ci réew mi rek la ñuy dellu siwaat ci situation bi nga xam ne moom la réew mi di dund wala at yi situation bi nga xam ne ci la réew mi di dund dinañ wax lu xaw a bari tuuti mooy dégg ngeen fan yi ñu ne terre bi Sénégal moomu ko jëlale naa Sénégal moomu ko rek waaye Sénégal contrat bi mu signé sax bu pertement amee moom moo koy fay loolu nag lu kiimaane la loo xamante ni gis nañ tey nag ku mel ni Abdou Karim Fafana porte-parole génn di ci wax waaye man wax jooju ba léegi man dama xaw a jaaxal ndax Abdou Karim Fafana dama yaakaar ne terre bi nga xam ne daanaka léegi moo mat at ba léegi ñuy soog a comprendre ne Sénégal moo ko moom loolu jàpp naa ne lu kiimaane la te ay journalistes yu nekk ca bitim réew ñoo ko bind man damaa jàppoon bi muy démentir ñooñu ci français la koy wax ci français ndax ñooñu ñi génnee kii bi français lañ ko wax da dinañ fii sunu réew mi dafa bari ñu ciy tappale ñoo xam ne bu ñu waxee dara ci français buñ dikkee buñ leen artagaleen ci wolof lañ koy ratifié te fekk ko wala bu fekkee ci arabe la buñ dikkee léegi ci wolof lañ koy kiyee gis nañ ko fi ba tàyyi ñoo xamante ni li ñuy wax arabe yi leen bëgg ñu jot ci lan bëgg ñu xam bañ ñu xam ko ñu wax ko ci wolof ñoo xam ne ci français la ñu bëgg démentiraat ko te ban koy wax ci wolof français lañ ko wax ki ko wax kay français la ko wax nga bëgg koo démentir bëgg a leeral démentir ko ci làkkam ndax mu jot ci moom mu mën a laa tontuwaat loolu benn bi ci desaat problème bi réew mi di dund ci wàllu nu mu tuddati ñu ne ñaata milliards lañ jël ci li nga xam ne moo di Cour des comptes te lii ñuy waxee tamit comme lii par exemple ma del ci ginnaaw yaakaar naa am na stade bu ñu fi tabaxoon wala xawma lu mu doon ndax man yenn yi am na ci yu ma dul suivre waaye dana wax ne nangami milliards lañ ci gi biñ dikkee réew moomu ne dañ koo may dama xamul stade bii la wala lu mu doonati daal am na lu fi doonoon coow daal xañ ne ñiy déglu ñu leen comprendre li ma bëgg a ñu wax ne Cour des comptes nangami milliards yoo xamante ni biñ koy lekk boobu jamono yooyu ñu ngi fekk Covid bi am fi wala mbas mi am fi mu doon lu garaaw lu metti ci réew yépp réew yu am doole sax dafa metti ci ñoom waxantuma la réew mi ñuy tudde Sénégal nga xam ne lépp moo taxawoon lépp dara yëngootul Dakar na door paa sax dematu amatul léegi beneen bi ci desaat fan yi passé rek liñ fi am ci réew bi at mi ubbee rek mois bi jeexagul mel ni Sénégal yi dañuy fàtte loo xamante wala dañuy fàtteloo dañuy jël rek din fàtteloo xoolal accident bi fi amoon ñaata ñoo ci gaañu 42 personnes 115 personnes ñoo ci blessé ñu dem di leen jox ay xaalis yoo xam ñu ne déet waaye biñ koy laaj a dëjël ba dëj bi di laata jeex fii ci yoonu Louga bi ñaata 22 morts ñoo ci am ak lu nangam yi ci blessé yooyu yëpp sëñ bi ñu dindi ay xaalis yoo xam naa dañ leen di jaaleeg ñu ngi defal seeni mbokk loo xam ne matul dara ñoom benn politicien rek saagakat bii ma dégg ñu ne dañ koo jënd ñaata lañ ko jënde nangami kii ab politicien buñ ko bëggee jënd ci beneen parti bu mu nekk lan cay def mooy ëpp liñ dëjale xale yi liñ dëjale nii wala liñ leen dàmpe ci am réew moo xamante nii da nga ne réew mi dafa am crise dafa toll ci problème yu metti nangami moor nga am ko nga xam ne activités politique yépp dafa war a dakk mais fàtte nañ ko fi ñu toll fan lañ jëm ci biir dëj bi ci la ki nga xam ne moo di Farba ak xawma kan ñoo dem Kër Massar gële ne dañ fay meeting
yaakaar naa moo nu mu tuddati waa ji yore woon port Antoine kii Cheikh Kanté ci biir dëj bi même biir dëj bi ñetti fan yi dëj bi. beneen bi ci des ñu ne Mansour Faye na ko jëli fii président Macky Sall taxaw ak ñëpp lu taxaw lànk ne duñ ko fi jële transport yi di geraw di indi ay problème yu dul jeex amuñu ci benn soxla ci nit ñi nga xam ne ñoom daal yëguñu benn situation yi ay askan wi di dund ak coono bi ñuy dund. xale yaa ngi nii tey danoo yendoo geraw boo demee kër Cheikh Anta Diop nu mu tudd université Cheikh Anta Diop ak ba nekk Ndar xale ya fay jàng ña nga problème njàng maa nga taxaw lépp ne tënk ñu dikkati ñu songati ñu ne procès bii nga xam ne moo di Ousmane Sonko barki dem mu def meeting boo xamante ni kenn xamul nu mu toll ci nit waxtu wu nekk ay nitam ngi génn nu tuddee procès bi dañ koy dakkal du ñu dem ku ko laal nangam ñii di wax naa sama bakkanam ñii di wax naa gatsa ñii di wax naa def naa sama testament ñenn ñi naa jënd naa sama càngaay ñu réew moom sëñ bi mooy man réew ba Sénégal ba léegi musul agsi ci situation bu toll nii li ñu ko teg nag mooy jox ko ñoo xamante ni vraiment mënuñu koo yor mënuñoo seere réew mi am réew dafa jafee seere ñi koy natt borom xam-xam yi fu ñuy natt ne nit mën na yor am réew mooy ku mën a yor ñaari soxna mën ngaa yor am réew waaye yaakaar naa ne président benn la yor. léegi ñu ñëw ci ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté dama ko seetaan tey ci 7TV yaakaar naa ni déedéet Sénégal 7 moom foofu bérébam la boo xamante ni waaye li muy yekk Ousmane Sonko man Moussa buy wax sax boo ko tàmbali di ko dégg day yàq sa xel sax ndax tàmbalee nuyoo ñu ngi ñaan ñu wax fi lu am jàmm te muy dëgg te am njariñ mais benn baat boobu fi la jàmm ak salaam di yem ci moom maanaam luy wax jàmm la day fen day duul naafeq la nangam Ousmane Sonko mu dem sit bote ne nangama ko fu yóbbu nga ne day fen fajuwut foofa bànneex lañ fi wut day fen ñàkk xaalis amu ko day fen fële nu mu tuddati ñetti kii nga fa kër góor gi ñetti fajukaay nga fa dafay fen dafa mën a fen Adji Sarr ko jiiñ ne nangam waa Adji Sarr mi jiiñ di jigéen nga gëm ko kee di jiiñ di góor wax la ne la nangam laa fa wut nga ne ko day fen waaw loolu moom àtte ban la te àtte bi suñu saa ma bàyyi loolu xel bu dee ci ñaar yow sax l'islam moom taxul mu concerné mais bu dee ci l'islam dossier bi warul woon a am maanaam 5 minutes te lijjantiwuñ ko 5 minutes dossier bi ñu ne Ousmane Sonko mën ngaa dem sa kër dara ay la yéwén dara gisuñu ko ci yow bu dee ci luwaay tamit yi ñu wax yóbbu nañ ko ca docteur ba waaye ci laaj na la ne la docteur bi médecin bi wax na la ne nangam nga ne ma yooyu médecin du ko def ñu wax nga ne xaw ma ndaw sa fekk nan fa nangam te médecin bi moo wax ni kii fii ak ñaari fan yi amul sequ fee góor li ñuy wax ak ndaw goo xam ne jigéen da koy gànnaayu moom fekk na mu ñàkk ko bu yàgg waaye sëñ bi xanaa loolu wax dëgg yàlla ñu dem ci rapport yi policiers yooyu yëpp benn bu ko ci taqal amul nga ne faaw nga ala kulli al kenn mënu koo tee dem ñu wax nga waxaat ci lu garaaw ne imaam yu naafeq yi ak sëriñ si nga xam ne dañoo ragal ak journaliste yi far ak ñoom nu mu tuddati Aliou Tine moom naafeq la li mu wax Moussa yo ki nga ko gën a jub laa gën a dégg koo gën a jub wax dëgg yàlla ko gën a jub góomu xawma ko de benn bi ci desaat ñu ne la Mame Mbaye Niang nga ne Mame Mbaye Niang foofu Ousmane bu demee duñ ko fay téye dañ ko tëj juróom benn weer ba muy tudd du mën a dem sax la nga xam ne moo di candidat am du mën a Ousmane kan ban xel boo xamante ni mooy xalaat wala muy xalam bu ko mën a xañ mu bañ a dem mën a dem li nga xam ne moo di élection loolu benn xel bu ko xalaat rek mooy xel moomu mooy xel mi bëggut Sénégal maanaam ku bëggut Sénégal mooy wax Ousmane Sonko du dem élection ñu wax nga ne ki mu tuumaal ku am ndey la ku am baay la mu tuumaal ko waaye yonente bi yi nga xam ne yàlla doona wax ne yéen su ngeen bëggee baax topp leen yonente bi yéen su ngeen bëggee jub bëgg leen yonente bi su ngeen bëggee ma bëgg leen yonente bi topp ko nga taxaw kooku ab public ne kooku gënu la ndey gënu la baay wax ko ci manière boo xamante ni bu ñaaw a ñaaw boo xamante ni ku doon wax ak ku mu leer ne yaa leen ko gën la sa waroo ko wax xantuma la ak yonente bu yàlla yónni ne ko yow mii lay mujj yónni ci yonante yaay ki nga xam ne yaa ma gënal ci yonante yi Allahu akbar yow xanaa kon heure bi tey waratoo woon a waxaat sax saa yow heure bi li la waroon jël sa kurus di def ay astaghfirullah di salaatu ala nabi di jéggulu yonante bi di ko jéggulu nga xam ne moom bu la baalee ñun ñëpp baal nan la ndax kooku rek
moom la ñuy topp guddi moom la ñuy topp bëccëg nga mën koo ñàkk war ma ñàkk ko teggin loolu moo gën a garaaw sax Sénégal moo gën a garaaw problème bii ngay wax Sénégal maanaam problème yi ko gën a garaaw muy ñàkk yonante bi kersa waaye yow nag moo da yàlla ñu ñëw ci li nga xam ne moo di Fatou Ndiaye Fouta Tampi vraiment am na nit ñoo xamante nii da ngay defa ne xam nga moom dafa jóg di wax ne Ousmane Sonko moo ko tax a def kii maanaam moom Fatou Ndiaye amul xam-xam xamul sax politique nan lay doxe xamul combat politique sax fan lay tàmbale fan lay politique bépp wala conférence de presse bi day répété ak di jël ci li ñi fi jaaroon ku mel ni Mamadou Sall li mu wax li mu ko tuumaal ku mel ni Bassirou Gueye mi génnoon li mu wax Mame Mbaye Niang li mu wax ay ñu bari ñi doon tuumaal Ousmane Sonko yooyu daal ci la jël di ci tibb lu nekk mu tibb tey fee lee mu tibb tey fee Massaly nee na am na loo defoon kees Mame Mbaye Niang nee na am na koo xamante ni Maroc kee am na koo xamante ni fële nu mu tuddati Afrique du Sud fële am na yu yéen yi ngeen di wax loolu mooy manque communication yooyu teewul ñu fal président Macky ñu fal Ousmane Sonko nit ñi fal ko loolu bokkut ci liy xañ li koy xañ lii tax nit ñi bàyyi ko loolu bokku ci lii tax nit ñi bàyyi ko loolu bokku ci ndax loolu wii privé boppam la yooyu bu ci amoon junni ba dolliwaat ci beneen junni dolliwaat ci junni muy kaar muy junneeg nangam ñaari junneeg nangam loolu taxul nit ñi gestu li ngeen di wax te yow wax dëgg yàlla nga ne xale yi bu nu génn ak yooyu ñuy dem ay kasoog nangam yi wax dëgg yàlla yow yaa ngi am sa doom jigéen doo xamante nii wax dëgg yàlla loolu histoire la boobu man dama lay ñeewante woon ba bëgguma woon sax di wax ci yow wax ju jëm ci nii dama ne woon rek ginnaaw ndeysaan wëlbatiku nga sa laa bi fas jëmale ko penk muy Fuuta nga toog foofa ndeysaan di xaar góor gu baax fan la lay bette ak fan la lay jóge bi ngay laata jóge fii dangaa wax ne dangaa ñàkkoon problème mu luyaas nga amoon genn bàyyi defal yàlla jox la loola ñëpp jàpp ne ca ngay dem ak dema séri seere sa situation mais nga dellu siwaat ci géew bi ak nii nga ci dellusee waaye dëgg yàlla Fatou de naa lees man wax dëgg yàlla nanga xaw ma fu ma lay classé de wax dëgg yàlla seet naa sa dossier xaw ma fan laa ko mën a yóbbu mun ma ko yóbbu penku mun ma ko yóbbu saw mun ma ko yóbbu gànnaar mun ma ko man daal wax dossier bi xanaa bàyyi ko muy def tournée nii rek daal sa dossier moom bee boo ñu bàyyi ko noonu dëgg la suñ jigéen nga nag moom ndax jigéen nga waaye nag xam naa kii man la daal mbokk yi ñu ngi yemale fii taxaw seetlu bi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet waaye balaa booba de am na sama waajaa ngi mën bul fàtte soxna Ndey Mbàkke teraanga Sëriñ Fàllu nekk fii ci Touba ci yoonu garasu Daaru Muxti bi di jaay café Touba ak cere ak cegri ak araw ak sungufu ñebbe ak buy ak bisaab yooyu yëpp nag daf koy ambale defar ko defar boo xamante ni mucc ayib gi jégg na dayo foo mën a nekk réew mi ak bitim réew lépp dañ la koy importeel fexe nga jot ci bu dee fii nag booy woote ne da nga cee bëgg ñu indil la ko ci na mu gën a gaawe jëlal numéro bi 77 636 38 03 77 115 51 31 ñu ngi ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu wërsëgu yaatu booleel nu ci mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor